Baki borom Touba baki borom Touba baki borom Touba asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku taalibe yi mbokku jullit yi ñu ngi leen di nuyu di rafetlu bu baax ci jotaay bi mu mel na tey suñu waxtaan bi ñu leen indi mooy jublu yàlla suñu borom mu mel na loolu jafe la ci jamono ji ñu nekk mu mel na jublu yàlla googu jafe na loolu ci mag ñi rawatina nag ndaw ñi mu mel na jublu yàlla googu lu jafe la tamit ci góor ñi waaye nag rawatina nag suñu mbokk soxna yi ba tax na ñu gëstu ba gis ci mbindam ku tedd kii di borom Touba Xaadim Rasuul di suñu yaakaar tey ak ëllëg mbind moomu nag di xasida gii ñuy wax allahu min kulli karimin sëriñ bi tënk ko ci ñetti bayib yooyu nag lañ bëggoon a wax teg ko ci wolof muy suñu temu tey ñuy sàkku ñëpp teewlu ak dégloo bismillaahi rahmaani rahiimi sëriñ bi ne maa ngi tàmbalee sama bind mii ci tur yàlla mi nga xam ne mooy borom yërmande fii ci àdduna waaye yamul xiyam giñ jëmit mooy borom yërmande ja nga xamante nii ña ko moo ko dencal ña ko nanguloon yàllaam doon ko wéetal doon ko kennal sëriñ bi ne allahu yàlla akramu moo gën a tedd min kulli karimin ci jëpp aju tedd sëriñ bi teg ci ne man amuhoo koo xam ne jublul na ko in xaada kon mu wommat loxo ñeel ko ak takkaramu teraanga kon nag bayit bii suñ ci yamoon war naa taw ñu xam ne jublu yàlla mooy lu war jaam bi ndax mooy may teraanga àdduna ak àllaaxira kon nag mbokku jullit yi mu mel ne gis kilifa guy topp yàlla lu jafe-jafe la rawatina nag kilifa guy topploo doomam yàlla mu mel ne ñëpp àdduna yu topploo nit ñi kon nag mbokku jullit yi mbokku taalibe yi war nañoo delloo suñu xel bu baax te xam ne suñu yaakaar jii di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul te xam ne lépp lu mu am jublu yàlla moo ko ko mayoon suñu jàmbaar jii di maam Cheikh Ibrahima Fall te lépp lu mu am jublu sëriñ bii moo ko ko may mu mel ne fii àdduna tollu tey képp ku topp yàlla maanaam say kilifa ñoo lay njëkk a mere kon nag war nañoo delloo suñu xel bu baax sëriñ bi tegaat ci ne kon nag aslim na nga wommatu maanaam na nga jébbalu loxo ñeel ko pour la sa lépp al imaan yi mooy tawxiid walis ab gëm walaazim na nga taqoo al ixsaan rafetal li raxmaani ak yërmande ji te moo yàlla suñu borom sëriñ bi tegaat ci ne waa jiixu na nga ko jublu moom yàlla ànd ak lan bi sukkuri ànd ak cant gu mat sëkk mu ne bilaa kufraani si lu dul weddi njëkk tuufa boo ko defee sëriñ bi tegaat ci ne xen saa boxoo dana la fegal xen saa bàmmiya mu ne maaxal niiraani ànd ak safara ya kon nag sëriñ bi fii moo ngi leeral ne topp yàlla rek mooy lu am solo te boo ko defee dana la defal tawfiixu àdduna ak tawfiixu àllaaxira kon nag mbokku taalibe yi mbokku jullit yi kon nag nañ xam ne àdduna du kër déedéet dañ fee jaar rek te àllaaxira muy kër te koo mën a doon danga fa dem te dara du la fa jëriñ lu dul li nga nekkee woon yàlla ci ndigalam te li ñu fi indi woon mooy topp yàlla suñu borom rek ndax jaamu yàlla rek moo taxoon yàlla wàcce ñu àdduna kon nag ñoo ngi sant mbokku taalibe yi yëpp ci teewlu bi ak dégloo bi te di ñaanal jëwriñ Ñangar Sarr suñu jëwriñ muy suñu lépp ñaanal ko bu baax yàlla yàggal ko fi wéral ay cëram bu mu fekkee suñu njëriñ wallaahi kontaan nañ ci moom loolu ndax day mel ni rek lu indi lii rek indi na lépp ndax moom dañoo woo ci topp yàlla ak liggéeyal sëñ bi te yaakaar naa ñaar yooyu ku lu ko digal nga koy def ci moom kon yaakaar naa ko foofu desewul la dara kon ñoo ngi koy baral ak cant ànd ak tawfeex bu mat sëkk wallaahi kon dégloo bi di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah ñu ngi jégalu